asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi seen mbokkum taalibe mi gën a xeebu généralu Bamba moo leen di nuyu di leen balu àq te di wax ni jëwriñ Mbacke yu fay mi nga xamante ni bii ku tedd ki moo ko def jëwriñ fii ci capital bi ci Ndakaar ak taxawaayam bu rafet ci lu jiitu ñuy amal jumaa ji Masalik ba ni ñu ko amalee ba jox ko ndigal li mook Cheikh Bass ñu koy topp da ko tàmbalee ci Serigne Saliou ba ci Alaaji Baara ba ci Serigne Cheikh Matiley Cheikh Sidou Mokhtar ba ci suñu jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadul Muntaka ñëpp daan feddali seenu kóolute ci moom di seede ak njàmbaaram kon bu ma sañoon ñu warmaal ko ngir jëmmi ku tedd ki ndax koo xamante ni bii sag seey ci ku tedd ki umpul kenn rawante naa nag ñu def la jëwriñ di la saytuloo ab liggéey nga koy saytu ni mu ware man dama jàpp naa ni Serigne Mountakha du war a gërëm keneen di ko xarab ndax loolu kon kenn du xam lu muy nuru kilifa ñëpp ni kiy gërëm naa ko keneen jóge fële di ko xarab te ni Serigne Touba nga yaakaar nanu delloo si sunuy xel tey suturaalante te respectante tey fàttali ko nag waxi ku tedd ki te mat la bu sifaay ba mu ne yàlla wajjahal qulubana ala tawadudi lu mu ca teg bila tanazuhin lu mu ca teg wala tahasudi lu mu ca teg wala taxasumin lu mu ca teg wala tadaburi hatta nasira muslimina xaashihin wa muminina muxlisina saalihin ay wàjji ni ñu dellu si sunuy xel tey bàyyi xel ku tedd ki nun murit nag ñetti catégorie lañ dafa am murit sadiq am murit sadiq wan nabil murit sadiq wan nabil nag la ñuy wan yoon wi te moom nabil la ci catégorie boobu la bokk moom ci catégorie bi ñu gën a taamu ci murit yi ci la bokk waaw wax dëgg yàlla képp ku am yeneen compte yooyu réglé nag nga réglé ko neneen waaye bu mu doon ci biir ku tedd ki ak le murid yi al muridiya fil muridiyati déedéet loolu rafetul wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni bi daal ñooy wax ci moom ñu dul noonu seen mbokkum taalibe bi mi ngi leen di ñaan ngeen soppi ko tabdil ko ndax innal xasanaati yusihibna sayyiati wa salaamun minallahi aleykum wa rahmatullah